yar bi dafa doy waar. dafa doy waar bu ne Boubacar Camara. dañuy wax Alkountiou TV. bu ne Boubacar Camara dañ naan TFCOM. lan moo liyee Boubacar Camara ak TFCOM. Alkountiou TV xam nga ni man moom wax dëgg yàlla sama parcours fa laa ko jaaree. macha allah nekk parcours bu rafet ngeen teg ma ci yoon macha allah. rawatina nag yow saa su ne rek dañ may jox conseil ma ca gën kon Boubacar ak Alkountiou ndax ñi ngi naan Alkountiou dafa fay. ñi naan TFCOM amatul. lan moo ne ci suuf. voilà man TFCOM xanaa peut-être dañuy indiwaat historique bi mais li may wax chaque fois TFCOM du sama moomeel maanaam du samay doon doom quoi comme ni ma koy waxee chaque fois du ma damay génn àdduna samay doom duñ ko doon maanaam li fiy nekk la loo xam ne de génération en génération ay nit ñoo ciy liggéey ñoo xam ne ci kër gi lañ bokk muy tarixa bi bokk muy tarixa xaadiriya voilà li ñu ci dugal mooy déficit communication bi nga xam ne amoon na ci kër gi ci domaine yu bëri aussi ci domaine yu bëri parce que daanaka de événement da daan am nit ñi sax daawuñu ko gis ci télé yi da nga ko daan cherche sax loolu da nga ko daan seet sax doo ko gis ba tey suñuy archive sax pour nga am ko dafa jafe mais ñi nga xam ne dañu nekkoon ay taalibe aussi nekk ci biir réew mi jóge woon fi dem bitim réew nga xam ne ñoom tarixa bi litteel na leen dañuy bëgg fu ñu toll ñuy am information tarixa bi di ko jot surtout ñenn ñi si dañuy bëgg à temps réel di ko jot di ko seetaan ñu dundal seen bëgg-bëgg bi ñu am ci kër gi yooyu yëpp dajee aussi nga gis ne kër gi aussi dafa am ay compétences yoo xam ne dañu tasaaroo ay xale yoo xam ne ci wàllu communication dañ ci am ay may ñenn ci wàllu organisation dañ ci am ay may ñenn ci wàllu culture dañ ci am ay may yooyu ñu gis ne yooyu yëpp ñu ngi dem te amul jariñ kër gi ñu ne pourquoi pas ñu def ay réflexion organiser wu fexe dajale compétence boobu fexe taxawal dara benn structure boo xam ne dañuy fexe lépp loo xam ne day amati ci kër gi dañ koy fexe couvrir nit ñi mun ci jot dañuy mën a teg ay stratégie ak ay plan de com yoo xam ne day impacté li nga xam ne moom la fi day impacté day am impact ba mujj gi li mag ñi bëggoon tey mu am ci kër gi mu mën a am nga xam ne fépp foo xam ne yaa ngi nit mu ngi fa di dund kër gi wala mu fay def ay initiative wala ci domaine stratégique bu mu nekk ñu mun ko atteindre mën a waxtaan ak moom mën ko jot wan ko li nga xam ne moom la kër gi liggéey ci ay décennies yu bëri parce que tey kër gi dafa nekk kër gu riche ci domaine yëpp nag parce que Alkountiou yi ñoom ndono lañu am ci lépp mooy xam-xam dañ ci am ndono maanaam yar dañ ci am ndono foo dem ci wàllu économie ci lépp dañ ci am ndono parce que téere yu bëri yi nit ñi jàng tey ñoom dañ ci bind lu bare ma gis ne aussi ay nit ñu ngi jariñu ci loolu te ñun jariñuñu ci ñu ne pourquoi pas ñu organiser wu pour loolu aussi ñu mën ci liggéey ba ñu mun ci jariñu loolu nag moom moo waral TFCOM ak Alkountiou TV parce que loolu moom moo ko waral pour liggéey bi nga xam ne mag ñi liggéey nañu ko génnee naguma sax mais secret bi nga xamante ne Alkountiou yi wala TFCOM am na ko parce que seetlu nañ ne yéen bu leen joxee événement boobu day réussir tellement que li ngeen ciy def lan mooy secret bi Alkountiou ak TFCOM am nañ liggéey bu rafet daal am na question bi nga wax sax nit ñi di wax ne TFCOM dafa taxaw xam nga damay wax chaque fois ne ñu xamul projet ak ñu liirul statut TFCOM ñoom ñooy dem sax ba yaakaar ne TFCOM dafa taxaw xam nga booy xool ñu réunion bi ñu defoon le 22 wala le 25 ci suñu kër dañu jëloon ay kii dañu créé woon ay plateforme sax laay wax ay jox ko ay nit jëlale ko ay nit éducation ak enseignement ci la bokkoon wàllu femme ak enfant ci la bokkoon ak domaine yu bëri yoo xam ne domaine yu stratégique yu bëri yoo xam ne ci la bokkoon ñu joxoon ko ay nit wax leen ne ñoom lañu liggéey ci domaine boobu ku mel ni sëñ Abdou Latif moom moo yoroon éducation ak enseignement moom liggéey ni ci liggéey bu am solo indi ñu li nga xam ne moom la ci liggéey tey sax moo waral mu nekk ci daara ji nekk Ndiassane di fa liggéey di fa wane li nga xam ne moom la jàng Alkountiou structure bi projet bi statut lii ñu nekk nii tey ci la bokkoon parce que ñaari volet la woon mooy volet communication ak volet organisationnel bi ci la bokkoon xam nga volet communication bi aussi mooy li may wax chaque fois day ñëwaat ci xam-xam moom moo koy yóbbu fu sore
parce que dañu bëgg tey dañuy liggéey ci kër gi moo am impact tey message yi ñuy génnee message yi ñëpp mun ci jot te loolu su fekkee xam-xam amul doo ko mën a planifier ba ki ci war a jot ci doo mën a teg ay planning ba ki ci war a jot ci léegi nag pause bi pause su xam-xam la parce que dañu amoon benn nu mu ko mën a tuddee benn défi mooy défi 5 ans lañu waxoon ne kër gi mënoo fi am structure wala station bi def 5 ans ñun ñu bëggoon relever défi 5 ans yooyu yàlla dimbali ñu relever défi 5 ans yooyu nag ñu ne nag jot na nag ñu def pause xool li ñu weesu xool fi ñu jógee xool fan lañu toll ñu def pause xool lan moo manqué ñu dem wuti ko gis nañ ne aussi li manqué xam-xam moo ci gën a fës xam-xam moo ci gën a fës léegi nag xam-xam boobu nag lañu nekk di jàng comme tey yow loolu moom moo leen di fii SMTV ngay gëstu xam-xam yow maanaam produit TFCOM nga te am na liggéey yoo xam ne war nga ko liggéey ci biir TFCOM daanaka xam naa bu ñu demee ci kanam nit ñi dinañ ko xam ñii dem ci wàllu production dem liggéey parce que production aussi xam-xam te Alcouti TV da koy soxla structure da koy soxla ñii dem dugg ci wàllu infographie ak wàllu réalisation dem jàngi ko parce que loolu aussi TFCOM da koy soxla Alcouti TV da koy soxla ñii dem jàngi ci wàllu communication en général comme li nga wax ne communication ay pyramide la te pyramide yooyu lépp boo xam ne réer na la rek maanaam yow li nga bëgg liggéey ci communication doo ko jot parce que communication mooy nga fexe li ma ci benn pàcc rek la mooy nga fexe ba yow ki nga xam ne mu ngi lay suivre de loin nekk ci yeneen ñi ñu koy wax yeneen ñi continent yoo xam ne xamuñu sax peut-être xamuñu sax li ngay wax yow ñoom bu ñu ko def ak ñoom communication visuelle tey boo amul xam-xam boobu doo leen mën a jox communication visuelle boobu parce que tey boo amul xam-xam doo mën a xam ban stratégie ak ban plan la comme ngay teg ba ñoom bu ñu ko gisee ñu mën a xam ne jikko lii lay wax ñenn ñi nga mën leen jox communication ba nga wax ak ñoom ci ay kàddu wala ci ay jëf wala ci ay comme ay émissions yu mel nii wala nga créer ay plateforme yoo xam ne nit ñi fi mën a wax di wax fi nga xam ne fa la yëf yi commencé ba fu mu yem nit ki di ko mën a comprendre te loolu xam-xam la laaj moo tax ñun moment bii moment xam-xam la tey ñëpp ñu ngi ci ay yitte xam-xam nekk ci liggéey tey ñoom Omar ñu ngi Ndar ñenn ñi nga xam ne mënuñu dem Ndar fexe naa ba ñu am outil de travail bi ñu liggéeyee pour mën a continuer seen njàng ci liggéey parce que dañu war a daje def suqali loo xamante ne lu bees la loo xam ne bokkoon na si suñuy statut yoo xam ne dama la si bindoon na ko tey bindoon na ko teg ko kon ñun suñu parcours boobu rek la ñu topp wàccuñu ko benn yoon léegi nag ku comprendre wul da ngay yaakaar ni Tabala Events dafa fay li gën a am solo nag mooy tey soo demee ci liggéey yi nga xam ne jot nañu ko liggéey parce que ñun commencement bi dafa mel ni tey rek moo amoon sama oto dawal ko ba ci bopp koñ bi rek daal di ko klaxonné da ngay gis ñëpp dañuy dégg naan waaye dañuy génn naan waaye yow lan ngi waa kii lan la xanaa fii am nay maa léegi nag boo klaxonné boo woon nit ñi ne man nit ñi ñëw daw génn dañ leen war a wan nag yan yoon la war a jaar lan nga bëgg a def lan moo tax ngay klaxonné léegi nag gis nañ ne ba ñuy tàmbali klaxonné nañ ñu wala nit ñi fan la ñu bëgg a dem def nañ fi ay émission bu njëkk fi ñu tàmbalee parce que bu njëkk sax doon nañ def ay émission bi am ay problème yu micro ay kii boobu nit ñi xamuñu woon ne ñi dañuy tàmbali day gis ñu parfois ñu naan dem leen ci tuto yi parce que tuto yi aussi tuto yi ngay gis ci Facebook YouTube mais mënu la jàngal dara de mënu la jàngal dara dafa am ay yoon yu mu lay won te am na lu làqu ci ginnaaw loo xam ne yow xamoo ko tànk jàngoo ko doo xam parce que boobu nit ñu comprendre ñu ngi bëggoon a wan leen li ñu bëgg a def ñuy gën di dem di gëstu di xam commencé di def ay émission maanaam lépp loo xam ne war nañu ko wax ci kër gi pour man jot def nañ ci teg loxo bu dee ay émission def nañ ay émission bu dee ay reportage def nañ ay reportage tey liggéey bi ñu fa liggéey mu ngi fa dafa ku fa dem gis ko di nga xam ne lii liggéey de qualité la di nga xam ne ñii tey fi ñu teg seen bët fa am solo parce que télé la ñu bëgg di nga xam ne ñii tey li ñuy wax ne télé la ñu bëgg bu ñu amee télé dañ fa def liggéey bu am solo mais nag li gën a doy waar mooy dañuy gis ne bu ñu xoolee émission yi nekk ci YouTube beeg Facebook bi yëpp mais même émission la dara changé wul même émission la ki nga invité tey boo ko invité waat suba même chose la lay wax ñu gis ne même bu ñu defee ay changement sax boo invité nit du bëgg a ñëw du ñëw léegi comme nag loolu amul ñu ne ñun nag nañu organiser wu nañu taxawaay bi nga xam ne moo nekkoon suñu deuxième phase mooy dem uti xam-xam ba tey ñu mën a créer ay mbir yoo xam ne
dinañ ko mën a defal suñu bopp ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci kër gi ba tey njàngale mi fi nekk ñu mën ko génnee ba képp ku ci war a jot nga jot ko mu mën a nekk aussi source de motivation ci taalibe yi parce que mooy ni ma waxoon keroog rek ci gàmmu Ndiassane bi mag ñi maanaam mission Yonent bi la ñu doxal mission Yonent bi la ñu doxal jot na nag ñu concrétiser pensée boobu mag ñi amoon ci mission Yonent bi tey ñun suñuy mbir dañu gis ne aussi suñuy mbir événementiel rek la événementiel mooy loo xam ne da nga koy def toogaat di xaar ak te loolu bëgguñu mun ne dañ nekk mbir mi mu nekk loo xam ne dañ koy topp day nekk loo xam ne du jour en jour dañ ciy liggéey di ci def ay programme di ci liggéey di fexe thème bu nekk ci kër gi ñu mën ko développer ko yaatal ko ci phase boobu nag la ñu toll phase boobu nag phase xam-xam la nekkul phase caaxaan voilà ci la ñu toll xam naa ne peut-être li nekk ci dënn yëpp duñu ko mën a génnee mais nag encore ñuy waxtaan dinañu mën a génnee lépp li nga xam ne di nuyuwaale ñoom Omar Alim Soukay la femme mariée ak ñoom Nafi Senghor Awa Biaye équipe bu Tefcom yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar